mbokk ñong leen nuy di leen jaajeuf la tay ñong fi pikine bunduko ñom pokola wala bunduko amambal wala bok bunduko zil bunduko falay balde dama bëgg li mexeguma tay ngeen am bunduko zil balde parce que moy kilifa kër gi tay ngeen amati ndam ci sa digënde pokola ak ki nga xamanteni ni moy saint fan tay nak ngeen ko yobbu waaw tay dañu yobé pokola bala may wax lolu damay nuyu sama rak ji ki moy pigen dakar tay bo leen fi gisul pap sar rek bo leen jëlé ki dafa melni jël ngeen pap sar ta mu ngi def liggéey bu am solo biir pikin ma bëggu tamit tay autorité ak képp ku nekk pikin bayyi xel sama rak ji tay lima doon liggéey pikin tay mu ngi liggéey double deng nga lool la bëggu xam ki tay suñu gisul pap sar rek mën nañu sét ci ki mu ngi fi buntu ter falay balde lepp lu pikin pap sar di def pikin tay jëm ji mu ngi koy def ci xalé yi tay sama xol dafa sedd da melni cheikh fall mo doon bëre sama doom waaw la nga gisé pokola mu ñëw bëre wat arène nationale am xalé bo xamanteni xalé bu jara baye xel la naka nga ko gisé ak ni mu bëre tay ki mu doon bëreel man dama ko xam muy ko xamanteni mo ñëk bëre pokola ëpp ko expérience musul daanu li tay victoire bi da melni tay ballagay bi muy daan yekini moy mbeur bu musul daanu motax tay pokola ñu ne ko cadre ko taxaw bu sa xex beuri wonal ni yow ya masini lak franc nañu xamni serigne ay numéro 2 bu fas mo la daan demi finale ku masini lak franc kon pikin way dañu japp ni ak ñi nek ci lamb pokola xex rek la mën pokola da beure masini lak franc nda nanu beure kat la mais ñu gis tay xex bi mu xex jaarul yoon boy bi tousu nako xex ak mom dumako mais mu beure ci bi beure lan mo waral mu acc wacce garde bi and ko beure 419 coups serpent bu dalé pokola pokola du daanu xam motax dama ko xam der la dafa melni dañu commencé am yaakaar ci ki nga xamantene moy pokola wa bigine deggo dama ko waxone inshallah momay tabaxal keur inshallah billahi wallah jappuma pokola nak kenn dang ko japp nak Pathé Baldé billahi wal kitabi te nak kenn setanuma muy ama baldé def na ci lu graw ci combat bi mang koy gërem bu baakha tay kep ku nek ci diaspora bi jappale nama boy nya am sen ñepp yëkëti xaaliss kanji produit promoteur mention spéciale kanji ma ngi gërëm ñepp li tay ciow lu gis nga tay sama doom ñew na sama doom ñew na billahi ki moy ndanan dafa melni da nga am révélation bu bess bi pikine dama ne la damay bañal lim dama dessiné won Ama Baldé 2006 ci jardin khurunar bi ma dessiné fo Ama Baldé Pathé Baldé Aliou Seras ak Pakala ma bind ci yaakar pikine yalla def Ama genn ci mbeur yoy tay nak dina cité ñetti mbeur yeneen mbeuru pikine nak waxuma duñu genn waye nañ ma bayyi xelal pokola bi Ambras boy morun pokola Ambras boy morun do tax nga cité len ci bi dam len cité parce que tay dañuy beure nu man lo xamantene tay ak ndaga cham xale bu jara baye xel ndaga cham ñom Babacar Baldé deng nga ñom ki nu mu tuddor sax bari ñom ondu wa xam sa ciosani sa way pikin deku beure kat la deug bi deug beure kat la mais fim tol ni dugon ngeen passal ñu deet way ngeen jall ba grand yo fa nga yaakaane fa la boy bu moy jëf fim tol adversaire pokola am jot na ko legi ki mu wara beureul ci ben une semaine combat am dina taxaw wa li nga wax am dana bu taxawé ñu na tay la pokola di dé billahi wallahi tallahi promoteur moma wo legi né dama bëgg combat pokola ci bir semaine bi di nga dégg combat pokola taxaw na té tay combat bu gëna dangereux combat bi lay bëre ji ñëmé nga ko duggal ci lool billahi wallahi wa tallahi combat pokola su len arbitre bi ki wé rek lay tensioné mais bu nekké ci digg geew bi billahi da melni Ama Baldé buy bëré combat lay gëna nekk à l'aise man pikine Ama Baldé buy bëré lan ngay yëg Ama Baldé damay dof sama xel day dem dof
damay dof lan nga koy ñaax ndam day am ndam bu soobe yalla Gris Bordeaux ama balde moy tous bu neex moy fessel estade bi deng moy beure moy dan moy xex kon nga tek lool ndax Pathé Baldé dama ko yobbu mu dan Gris Bordeaux colobal Pathé Baldé ak ama balde du ben la li nek ci Pathé mo nek ci ama balde man deggo ma ne la mbeur yep samay xarit lañu Gris Bordeaux neena ama balde musum adversaire bu toll ni mom ah Gris Bordeaux neena ama balde musum adversaire bu toll ak mom tay waay deglu mom tay day jeune ama balde Pathé Baldé bi muy dan Pathé Baldé bi muy dan Gris Bordeaux 65 kilos lay posé billahi wallahi tallahi lima lay wax ni zallo mu ngi may deg ma patu koloban rompoin koloban boko passé jedo bi fa la ko Pathé Baldé tok ci loss bi Gris Bordeaux bi mais li Pathé Baldé parce que ama mën nako dama la xolale archiveu lamb nak wa face musu ñu dan direct fa lay balé lol musul am ci aduna Gris Bordeaux da dan ousassou ñaar yoon ama balde am fa ñett ndam Pathé Baldé dan fa Gris Bordeaux djegal face mais nak Gris Bordeaux moy la tigue de face fa la amar yam de c'est que dego li ma wax ni est ce que est bi le écrit bu mag la dañ leen koy nangul mais ken du xalé bi dego ma la su jouru combat bi jotay di nga xamne ki moy borom dekk bi ma deg na yalmi ne borom dekk non waw duñ ko bañal parce que bu genné jamu gën genn man kéro dañ ma gis kërëm loko don def lan la ko don def parce que sama taw papa moy togal sita mais ken du nam tawel pap sa rek pikinwa pire la bala mu don ñuy xam lolu kep ku ma ci nekkal xarit na nga bërek sama mbeur nga xol mbaara da koy yek set pas noir bi sama xarit la tay dafa bërek sama dom bu nekkon sa xarit du ngon ko def billahi wallahi tallahi sama xarit la kep adversaire ama balde yep ñi mu daan yep sama xarit lañu malik nya da daan bëre ma jël ay jarbatam di len jëndal ti set tay yalla boole na ko ama daan ko de nga guuy gi suma xarit la té bobu bëréwul ak ama balde wayé man pikin wala ba paré ma yor ciabi estade bi ama balde er national lay égalé contagam play contagé bu sobé yalla fa loluy bëgg contan na ci yow sa way mbeur bi da xib de 4 ans bëréwul Gris Bordeaux duko bi ki 4 ans billahi